salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jug na taxaw temm rek ngir càccum jur gi nekk ci réew mi dakk waaw faaw sàmm yi moom am jàmm Elimani jëwriñ di Ousmane Sonko daal ne fi mu ne nii moom lépp lu état bi moomoon te muy patrimoine bâti de l'état ñu joxoon ko ay privé ñu góor ci alali réew mi lànk ne dootuñ ko joxe daan ko càmbar ñu delloo si waat ko bu ko defee moom Ousmane Sonko teg na ci ne dinañ waxtaane waat ressources naturelles yu Sénégal ak halieutique maanaam géej géeg pétrole yeeg renégocier waat daal waaw waa APR takku ne sayu naana boole seeni doole jaamaarloog Pastef nee nañ nañu bàyyi Bah Diakhaté ci condition ci nu mu gën a gaawee sans condition avocat Bah Diakhaté ba daal ne mais Bah Diakhaté joxe na ay preuve gatsa ba tàmbali war na de Khafor Touré dañ koo jëlee ci directeur général waaye ak xereñam a tax ñu bàyyiwaat ko ca boîte ba mu doon liggéey ngir mu continuer liggéey la xew Derklé yéeme na benn imam moo jiite juum ci aw saar ñaari nit ñu nekkoon ci sàppe yi bàyyi ba nu génn ñu dóor imam ba mu sonn imam ba porté leen plainte yoon teg na ko loxo Thierno Touré maire Sindiaba 2021 OFNAC daf ko épinglé woon ci mbiri ay trafic de faux billets waaw 2024 kon ba démb la ko yoon jàpp BRT fi muy jaar bus Dakar Dem Dikk dootu fa jaar loolu mooy décision wu CETUD mécaniciens yi nekk fii ci stade Léopold Sédar Senghor dañu jële leen fa ñooy mettitlu loola waaw ndax fi mu nekk ni jaaykatu xar ya lañ fa teg waaw ñu yendoog jàmm ok